bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. Parce qu'on sera là jusqu'à 3 heures du matin. Mais deuxième point bi ma bëggoon aborder ak yéen jeunesse du Sénégal particulièrement deuxième point bi ma bëgg a aborder ak yéen mooy li jëm ci nationalisme. Dafa am idéologie bu ñuy tuddee nationalisme réew moo buñ ko mës a développer ba sori la may yàq ci réew moomu mooy ëpp li muy defar ci réew moomu. Nous ne sommes pas des nationalistes, nous sommes des patriotes. Xam ngeen lan mooy différence su patriotisme ak nationalisme. Le patriotisme n'est pas exclusif. Patriotisme boddiwul kenn. Patriotisme newul diw dama lay dàq soril. Patriotisme dafa ne sama bopp la gënal tekkiwul ni dama laa bañ. Ñaar yooyu bokkul. réewu Sénégal jeunes yi laay waxal réewu Sénégal réew bu ubbeeku la réewu teranga la réewu tolérance la waaye du réewu ostracisme du réewu boo xam ne da ngay joxoñ l'autre indexé ko ne moom mooy la source de tous tes problèmes te tegoo ko ci xam-xam ma wax leen lu gàtt ci mbir mi. ñiy wax naan suñu problème guinéen yi la waaye suñu problème libanais yi la bi ñu génnee ñun kaso sama première conférence de presse dama leen ne teg leen wax yooyu ci suuf booba jamono ñi ngi wax Amadou Ba du sénégalais ab guinéen la man leen Amadou Ba sénégalais la juddoo fi yaroo fi jàngee fi liggéeyee fi exerce fi toutes les responsabilités sénégalais bu kàccoor la nag Sénégalais bu kàccoor mooy Amadou Ba waaye ab sénégalais la moo tax affaire yooyu nañ ko bàyyi ñooñu di wax loolu su ngeen leen ne woon ñaata étranger moo ne Sénégal man dinaa leen jox chiffre waaye dama waroon bàyyi rek bañ a jox chiffre yi fu ngeen dajeeg ñoom nee leen ñaata sénégalais ñaata étranger ñoo ne Sénégal duñ leen mën a wax ñaata étranger moo ne Sénégal. ma jox leen des chiffres concrets nga xam ne recensement ANSD bii ñu def bu mujje bi moo joxe chiffres yooyu bu ma ci daanelee di ngeen mën a xam ndax seen problème mi ngi jóge ci ñooñu wala déet. Population Sénégal dernier recensement bi 18 millions 126 000 habitants la 18 millions 126 000 habitants. étrangers yi boo leen dajalee ñoom ñëpp. Ils font 207 791, soit 1,1% de la population sénégalaise. Lii mooy statistique yi xam nga suñ leen ne ñii mat nañu 3 millions newoon nañu population guinéenne bi mat nañu 3 millions te ñoom ñëpp Amadou Ba la ñuy voteel xanaa kay 3 millions de Guinéens bu ñu votoon Amadou Ba Bassirou Diomaye Faye du dégg wiw yéen ñi seeni quartier 3 millions sur 18 millions xam ngeen lan la c'est 1/6, ça veut dire juróom benn kër yoo gis benn bi étranger la war a doon est-ce que fii Géejawaay juróom benn kër yu benn bi étranger moo ko moom c'est-à-dire nañu waxante dëgg te di wax lu yenu maana est-ce que Sénégal foo tourner peut-être ñu bëri Ndakaaru la ñuy yem Ndakaaru am na quelques étrangers demal Touba Mbacké demal Kaolack demal Guinguinéo demal Fouta di nga dox lu yàgg doo gis benn étranger kon ku leen gëmloo ni étranger yi ay milliards lañu fii Sénégal benn wax lu ko neex ñun ñii di sénégalais ay tukkikat lañu parce que dañuy utiliser ay arguments yoo xam ne mun na jural sénégalais yi nekk bitim réew ay problème nañu def attention de est-ce que xam ngeen ñaata sénégalais ñoo ne bitim réew on a entre 750 000 et 900 000 sénégalais qui sont hors du Sénégal. Imaginez 900 000 sénégalais bu ñu leen tuuroon Sénégal tey fa ñu ne ñu ngi fa am seen sutura di yónnee ñu bëri
ay famille ñu leen di dimbale sénégalais ñi ngi fii biir Afrique de l'Ouest bëri fi boo demee Mali di nga fa fekk sénégalais boo demee Guinée di nga fa fekk sénégalais boo demee Gambie di nga fa fekk sénégalais boo demee Côte d'Ivoire di nga fa fekk sénégalais kon nañu def attention boo ci dollee nag ñun panafricanisme la ñu woote kon am na loo xam ne buñ ci soree ba sori yéen a ngi dégg France ñu naan extrême droite bu ñu xëyee dal ci africain yi wala étranger yi ne suñu malheur yépp ci ñii la jóge suñuy mbokk di ko dund mu métti lool ñu xam ni ñenn ci ñoom bu ñu gañe woon boo moytul dañu leen di lem ak seeni bagage yu ñibbisi kon ñun bu ñu commettre les mêmes erreurs lenn moom dina am fii ci réew mi mooy dinañu contrôler kan mooy dugg ci réew mi ak kan moo génn ci réew mi loolu dinañ ko contrôler ngeen déglu ma bu baax rek man li ma yàgg a wax mooy on doit appliquer la réciprocité man réew boo xam ne balaa ma fay dem danga may laaj visa balaa nga dugg Sénégal da nga war a am visa man loolu laa gëm te duma ko laam-laame moo xam France nga tudd moo xam États-Unis moo xam bu dee bu may dem sa dëkk dinaa dem ra ambassade suba ak ngoon nga laaj ma xaalis léeg-léeg nga delloo ma ne ma joxuma la te téye xaalis bi doo ma ko delloo kon yow booy ñëw sama réew da nga war a fay visa loolu mooy yoon muy benn ñaareel bi étranger yi nga xam ne ñi ngi biir réew mi même ñi nga xam ne c'est dans le cadre de la CEDEAO parce que xam ngeen ni dañoo bokk espace bu tudd CEDEAO mu am liberté d'aller et de venir au sein de la CEDEAO waaye war nañu mun a am benn carte buy identifier képp kuy étranger ba ñu xam ni kii étranger la ci biir réew mi loolu lu ñuy liggéey la Assemblée nationale ñetteel bi muy lu am solo mooy état civil bi man nekkoon naa maire jàpp naa ay nit ci état civil ñuy def lu dul noonu ma ne ñii dama leen di yóbbu tribunal mais état civil bi problème yi ñu ciy wax jeex na parce que am na programme boo xam ne ñi ngi ci dernière phase bi def nañ ci 19 milliards pour la numérisation de tout l'état civil ba nga xam ne dootul doon benn agent buy toog fii di génne ay papier mais lépp dañ koy programmer sur ordinateur ba nga xam ne kenn mënatul jaay kayit kenn loolu dinañ ko liggéey mais bu loolu weesoo bu leen kenn monter contre une quelconque communauté notre problème ne vient pas de telle communauté ou telle autre communauté bu fi nekk ñenn ñi yàgg nañ fi ba ñi ngi seen 3e génération seeni doomaat ñoo fi nekk tey boo demee suñu équipe nationale di nga fa gis ñoo xam ne Diallo la ñu sant wala Ba seen baay wala seen maam moo fi ñëwoon te pourtant bis bu nañu tàccu leen parce que ñi ngi jouer football bu baax kon bu ñu dugg ci débat yooyu et li ci gën a garaaw mooy dina dem ba discours yooyu day dem ba da ngay xëy jékki-jékki rek ay jeunes ne ñun ñii yooyu suñu problème yenn ay bant ne ñu ngi dem songi ñooñu bu ñu mus a dugg ci loolu nous sommes un peuple civilisé. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.